mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ngi janoog télévision bu mag bi di Al Moukhtar TV tey nag ñu ñëw incha allah di leen wan ne leen ñi ngi waaj gàmmu Ndewen Déthialaw kañ le 19 mars ñu koy waaj fële ci Ndewen Déthialaw ñu ngi ciy yëgal nag képp kuy jullit di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay yëgal bis bu mag boobu muy le 19 mars fële ci Ndewen Déthialaw ñu ngi fegoo nag ak suñu président di Mame Gor Ndaw nga xam ne moom itam moo yor lépp lu jëm ci wàllu organisation bi nga xam ne mooy gàmmu Ndewen Mame Gor naka la ñuy waajee gàmmu Ndewen. waaw monsieur jërëjëf comme ni nga ko waxee ñu leen ñëw di la siyaar di ñëpp di siyaar ñëpp comme ni nga waxee rek ñi bokk waajal gàmmu Ndewen Déthialaw et 19 mars ñu ngi si woo jeunesse yëpp ren moom gàmmu jeunesse yi la maa ngi si woo bépp jeunesse Ndewen waa ku nekk diaspora beeg sous région beeg Ndakaaru fépp jeunesse Ndewen nekk rek ñu lay woo pour nga ñëw si gàmmu gi xam naa ne le 19 mars incha allah si kàttanu yàlla. ñu def gàmmu bu ala dawme et comme ni nga ko waxee rek may sax. réunion yi xam naa dañu ko jàpp bientôt. incha allah du yàgg dara bu ko jàppee ne xam naa ne si woo ñëpp. incha allah bawuñ kenn. incha allah góor jigéen mag ndaw. incha allah. ñu waajal suñu bis bi xam ne bis bi boobu lañ am si Ndewen. dëgg la moo suñu bis bu gën a rëy si Ndewen. dëgg la moo suñu lépp. dëgg la kon nag bu ñu ñëwee nañ ko waaj ñu ñëpp. incha allah ñu def si suñu képp de la kattan. ba bis bi ala dawme. incha allah si barke yoon Al Muhammad alayhi salaatu ñu si wasalaam woo ñëpp nag. barakallahu ni nga ko waxee noonu rek ñi ngi woo ñëpp rawatina ndaw ñi ndax xam nga liggéey bi fi mu toll léegi daanaka ndaw ñee ko yor bu ñu toog di seetaan du yëfuma sàmb du yëfuma demb yëf yi mbiru Ndewen la te bu ñu waxee Ndewen képp koo xam ne da ngaa askanoo Ndewen rek yaa ngi ci biir kon nañu ko bokk waajal le 19 mars ñu àndandoo nag bala moo yàgg commencé doxal réunion yi pour préparer ko jëm Ndewen war ci ànd nag télévision bu mag bii di Al Moukhtar TV nañu ko bokk waajal le 19 mars fële ci Ndewen bala moo yàgg nag incha allah annonce bi dina ñëw ñu mën a publier wu nag mën a waxtaan mën a nag doxal nag li nga xam ne na la ko mag ñi daan defee mooy fas yéene dajale lépp lu askanu Ndewen ñu waxtaane ko tudd ñi nga xam ne itam ñooy mag ñi nga xam ne ñoo fondé woon mbir mi ak mag ñi nga xam ne ñoo cosaane woon Ndewen kenn ku nekk ñu tudd la mën a yaatal mbir mi su ko defee këru diine yi nga xam ne nag ñoo bokk ak ñoom réew mi kenn ku nekk incha allah ñu daal lay mën a yëgal mbir mi incha allah bala moo yàgg annonce bi dina ñëw lii nag avant premier la ñu bokk ko waajal le 19 mars gàmmu Ndewen Déthialaw